au métier de l'économie suñu école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen di duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mom moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Yéen a ngi seen émission quartier populaire si C'est le bon TV. ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV forcé wuñ kenn naxante wuñoo kenn dëgg gi ñuy wax it waxuñu ko pour mu neex kenn waxuñu it pour lu naqari kenn dafa tombeel ñuy wax dëgg di wax dëgg bu la arrangé xayrul bu la arrangé wul ñoo ngi jéggalu loolu taxuñoo jóg Mame Bamba ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo nga wax ci actualité ak patriote bi nga doon ak ban taxawaay nga ndaw ñi war a taxaw d'ici 2024 ak yow it lan nga mën a dolli ci projet bi ndax jàpp naa ne kenn ku ne am na loo ci mën a indi. ak taxawaay artistes yi ak artistes yi. surtout les artistes parce que moom artiste la na ngay xam ni Gorgui Ndiaye le grand chanteur de Tëngéej defe naa Tëngéej la dudd Gorgui moom loo dégg luy neex ci suuf bu Gorgui di way Xaadima ngi nii bu génneel way wu rëy nag wayal woo xam ni dafa tàngalaat jël instrumental Ousmane Youssou Ndour way ci Ousmane Sonko lu neex loolu xam naa war nga leen cee mën a may tuuti. waaw salaam ba boo nuyoo. bu dee yaa ngi ak son bi fii. ñu may ci internaute yi way wu rëy yi nga xam ne moom la wayal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wayu Youssou Ndour bi mu ci jël rek waaye Youssou Ndour dañ koy xamal ni way woowu Ousmane Sonko la gën a jekk Xaadim nuyul askan. waaw salaamaaleykum kon ñu ngi nuyu ñi seetaan ñëpp. di wax ni daal coow li kon xam na lu ko waral. Emmanuel Mendy ñu ngi lay nuyu xaalis xaaral ma nuyu tuuti internet yi di nuyu koo xam ni yong la kii bi jeexee jiilu kayong nuyu nañ la Fatou Mbaye ñu ngi lay nuyu merci Kona Sénégal si xol ñu ngi lay nuyu Morkan Pocho borom C'est le bon TV di nuyu Tupac Sagna Star ñu ngi lay nuyu képp koo xam ne Alioune Sané wala Aydou Sané ñu ngi lay bëggee di nuyu ñëpp Mbay di nuyu ñëpp Xaadim nuyul waaw kon bu ko defee dañuy daal di nuyoo nii rek waaw bu ko defee déglu leen la mu wayal Ousmane mu sell mi ngeen may koy kër mbër mi wax leen clip la mayal leen ma koy kër bu soo bi baaxee ngeen wax ñu soo bi baax na
déggal wax ji Sonko président. waaw dañ koy dagg foofu rek après. dina ñëw c'est bon. ci Sonko président lañ ko daggee dinañ leen indil li des mais way wi dafa am solo. ndax ka wayoon way wi nëgë ni si 2011 buñ ko delluwaatoon ginnaaw Youssou ci la sosoon liñ naan fekkee ma ci boole. ndeysaan te gaañoo sax. àndandoog sénégalais yi di xeex 3e mandat di xeex mal gouvernance bi Ablaye Wade doon def tey jii tey la waalo gën a aay Youssou Mari Sène lok Sénégal te Youssou peuple sénégalais liñ ko defal Macky Sall mënu ko koo defal. te du ko defal. te du ko mos a defal nag. kon nag tey suñu amee Xaadim ci plateau bi mu xam ne foo seen góor gi Njaay seen ko mu woy wërëy wi ndax Alaaji Ousmane Sonko mu sell mi dinañ ko woo quartier général populaire mu waxtaan ak réew mi Xaadim. jërëjëf Kona yow da ngay neex a waxtaanam ndax li nga wax rek moo ci ne xasuñu kenn saagawuñu kenn dépassé wuñu kenn ci nekk la nga waxoon rek ci la ñuy dellusiwaat ak yow. say waxi démb lu fi wax rek yaa ko fi waxoon. comme live la ñuy def nag te xam na ni dañuy jël temps te tey samedi la suba dimanche dañ leen di defal benn extrait bu ndaw rek maanaam li waral coow li bu ko defee ñu déggandoo ñun ñëpp. constitution bees bi dañ ciy tënk ne président ñaari mandat la am droit donc ñun loolu lañ jàpp. li ma jàpp ak li ma gëm mooy bu ñu ma falaatee j'ai fait mon second mandat de 5 ans ba nekk 7 plus 5 faudra partir. fii ñu toll président Macky Sall xalaatu def 3e mandat wala sax di ko briguer. kenn nit mënu fee am lépp ñaari mandat yu tegaloo te ginnaaw dama jàpp ne Macky Sall ci nit ñi la bokk ma defe ne loolu mu wax boppam la ko yëg a wax. Moustapha Diakhaté wax. ñaan yàlla mooy yàlla bu mu xam nga bëgg seen kanam yi. un 3e mandat. Si on pousse le président à aller vers un 3e mandat, on risque de mettre le... Cissé Lo mooy wax Cissé Lo. La Constitution, notre loi suprême, dit qu'aucun Sénégalais ne peut avoir 2 mandats successifs. Plus de 2 mandats successifs. Abdallah Dionne mooy wax. 2e mandat, et c'est réglé. L'article 27 de la Constitution dit... Ismaïla Madior Fall le grand tailleur. Soxor Ciseaux yi wax Soxor Ciseaux. ne peut exercer plus de 2 mandats. Soxoray wax. Nul ne peut faire 2 mandats consécutifs. La Constitution... partagé leen live bi Soxoray Mimi wax Mimi. moom ba tey mu ngi ci position am. moom daa accéléré ba couler moteur bi. demi coulage de moteur bi newoon mu accéléré couler. yu kii mooy Seydou Gueye su ma juumul. Seydou Gueye wax. du say du waxu gone. loolu xale boobu mujjee wax la mu wax du waxu gone. Mimi Touré nag bi muy accéléré ndeysaan Mimi moo coulé moteur bi ndax moo fi créé woon on accélère la cadence ba muy nee volant bi di dawal nag daa coulé moteur bi moo tax Benno Bokk Yaakaar Macky Sall mënatuñ def dara lu baax ci Sénégal parce que moteur bu coulé la. Mam Bamba. waaw. dañ naan képp ku ñu indil say waxu daaw nga am lu la naqari. boo gisee ma def xoolaatal sa bopp. boo gisee ma def loolu dañ leen wan rek ñi fi doon wax ñi leen dégg ñëpp te xàmmee seen i kanam ñoom ñoo taxawaat tey na dem te mën na ne. léegi nag boo déggee ñu naan dañuy respecté woon suñu constitution dañuy salfaañe suñu institution yeeg yooyu ci ñoom la njëkkee ñi ñeenu ko jàngal ñun xamuñu woon nii. billaahi. waaw dañ ne nag naar bu ndaw lu mu dégg ca naar bu mag ba la ko gisee. ca xayma ga. ca xayma ga. lii nag fi la réew mi toll moo tax Kona. dañuy wax ni rek Macky Sall
booyee boo rek nga xam ni booy yi démb yi ak booy yi tey duñu benn. lu leen wutale. parce que dañuy faral di wax sax naan moom dafay faral di wax naan li fi amoon dootu fi amaat dëgg la Mbaye Logique indil na ko wax jooju nee na ko li fi amoon dootu fi amaat ndax bu njëkk benn policier moo daan dàq 2000 personnes. damaa bëgg ngeen déglu li Xaadim Bamba di wax. waaw li fi amoon dootu fi amaat loolu wax ju dëgg la dama koy dëggal rek ndax bu njëkk li fi amoon mooy benn policier moo daan dàq 2000 personnes. da ngay organiser sa benn mbir rek na fi 5000 personnes taxaw yow utoo sa benn policier rek mu ñëw. ñu sol ñetti beere yu xonk rek boo ko indee carte gi leer. léegi nag 5 xale ñooy dàq camion policier. kon nag lu fi amoon dootu fi amaat dëgg la amatu fi ñu bëgg daal nga delloo si sa xel te xam ni réew mi bàyyile wuñ la ko ndayale wuñ la ko te séddee wuñ la ko. danoo daje ci penc rek ñu ne kan la ñu xool ku ñu mën a jiite ñu jiite ko. ci ay charte. nga yëkkati say loxo. ci ay charte ak i constitution. ñu wóorul am ci yow confiance ne la nag jiitalal ñu xool waaye bi nga jiitoo ba léegi lu wàññi ko woon yokku na lu fi amul woon léegi mi ngi fiy am. mooy ku ne sa bët bi suufa ngi ci yaa nga 100 mètres kenn nag amatul jàmm ci dëkk bi ngeen jàpp benn nit rek mel ni mooy seen programme yi 2019 bi jëm 2024 benn programme ngeen ci am muy Ousmane Sonko. lu tax nag mënut a sotti mooy ki ngeen bëgg a songu waa réew mi ñoo taxaw ci kanamam na ko newal suñu ginnaaw balaa ñu laa jot dañ ñuy dër ñun ñëpp. Sénégal ci xol nee na ngeen dem bindu ji dem leen bindu ji. waaw loolu mu wax mooy kii primo votant yi ak ñaamul carte d'identité dem leen bindu ji. wax nga lu am solo foofu ci bindu bi. na ñëpp dem bindu ji ndax nag fi mu toll nii daf dañ koy daal di départ ci beneen côté bi mooy yéen maire yi ak paa yi Macky Sall dafay compter ci yéen ñun jeunes yi amaana mën nañoo bind def lu ñu war a def lépp mais le jour vote la ngay dem ñu ne la nekkoo fii wala nekkoo fële nekkoo fële waaye yéen paa yi ak maire yi yéen suñu parents yi noo bëgg ngeen xam ne di nga xeex bi ñun danoo ne ca kanam rek waaye yéen a ñu gunge ni ngeen ñu gunge nag mooy le jour vote yéen ñëpp na ngeen contre Macky Sall dem voter ci Ousmane Sonko ndax ñun jeunes yi xam naa ne bari na ci ñoo xam ne dina leen koñe waaye boobaa yéen na ngeen xam ne bu ngeen voté keneen ku contre Macky Sall boobaa seen i doom rek ngeen di sonal parce que ñooy wàccaat ci terrain bi di xeex ñun la ñuy yóbbu kaso ñun la ñuy dóor ñun la ñuy tëj ñun la ñuy rey. El Hadj Malick Cissokho nee na waxi politicien jarul dóor sa doom déedéet da nga naan waxi waa kër Macky Sall parce que la politique c'est l'art de bien gérer les affaires de la cité. Serigne Touba Khadim Rasoul li mu doon def ku ci génnee politique mu jeex Mouhamadou Rasoulaye il était un chef de l'État un politicien état diine bi fu mu am rek mu teg fay représentant kay ambassadeur muy doxal lu doxal diine ji ak lu doxal askan wi Seydina Omar ñëw nekk Amirul Muminin kon ñoom ñooñu bëgg a gëmloo que ni politique fenn la kàcc ak wor loolu du dëgg il ne faut pas ñu dugaloo suñu xel ndax Ousmane Sonko ngi nii ba mu ñëwee ci langue politique ba tey dëgg la ñuy wax ngoree ak ngor la ñu won te moom lay dund kon buñ la waxee ñëpp a yem dañ laa bëgg a satteel li baax ku dikk mu naan la ñëpp a yem daa manqué bëgg morom du ñu yem fii nit ñi du yem fii du ñu yem fa jëm soosi du ñu benn nag ndax ca nokkas bala te le milieu détermine l'individu képp ku toog gàtt xel rek mooy toog naan ñëpp a yem léegi nag ma rejoindre Mame Bamba ci li muy wax Macky Sall moo ne parole politicien dafay évoluer la parole d'un politicien ça évolue loolu xam nga la lay tekki mooy waxi politicien taxawul mooy li El Hadj Malick Cissokho commentaire nee na waxi politicien day évoluer mooy tey ça dépend ci contexte yi ak situation yi mais bu dee loolu la kon nañu tas assemblée bi nañu tas institution yi nañu xotti constitution bi bu fekkee ni waxu politicien dafay nekk tey su subaa du nekk looloo tax ñu tegi sart. mën nañ ko nangul sax loolu nangul nañ ko ko. mais charte yi moom. ndokk bañ leen xàmmee. écriture daawul changé nit dina fen xale dina fen mag dina fen kilifa dina fen waaye mbind du fen. déedéet. non daf la bëgg ngeen dégg fi ma bëgg a waxee. dégg naa la nee na la parole d'un politicien ça évolue ça dépend ci contexte yi ak situation yi mais looloo tax ñu defar constitution pour que bu fekkee ni contexte bi dafa bëgg a changer bëgg a génn ci la nga waxoon ña dem ca la ñu bindoon. réew mi neex naa réglé parce que dafa am ay charte ak i loi yu tuddee ko république mu am mandat depuis 2001 il avait déjà la limitation des mandats. depuis 2001 Macky Sall ci nga falu Abdoulaye Wade ci la falu Macky Sall ci nga falu mu ne le mandat est de 5 ans renouvelable une fois waaye nul ne peut bi yaa ko moom bokkoo ko kenn.
nul nëpp bi yaa ko moom Macky Sall yaag ñi nga àndal bokkoo leen ko kenn yéen nañu ko force 2011 2016 te dégg nañ ko léegi kon Bamba doxalal di wax ni rek fa ma nekkoon fa laay dellu mooy réew mi ñoo ko moom bu kenn yaakaar ni nag yow dañ la koy jagleel sañ-sañ bi nga ci am sañ-sañ boobu la ñu ci am dañoo bëgg ñun xoolaat ñun jeunes yi ñu bañ a déglu ni ñuy découragé loolu parce que bari na ñoo xamante ni dañ naa leen politiciens ñëpp a yem bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër wallaay ndeysaan mais malheureusement ba xàmmee nañ politiciens yi xàmmee nañu leen mooy ñu fi jot a jaar ngeen dégg leen gis leen ñooñu ñoo fi toog ba tey mu bëgg nag réew mi nañu jóg lu mu laaj ñu joxe ko di nga baat bi ñu jël fexe ba mu nekk baat bu ñaaw muy résistance fexe nañ ba mu def doon nekk baat bu ñaaw ndax ñoom bu ni ñu koy waxee ñoom day dem ba nekk mooy gën a sax métti saaga ndey bu ñu ko dee expliqué résistance tekkiwul dara mooy bañ bu dee loolu koo wax ñu jël si la bu ñëboo ñu ñëw kon kay jaratul ñeneen Touba sax Ahmadou daa bañ ba jumaa ji taxaw loolu képp ku bañ résistance jaratul ngay màggali jaratul ngay dem alaaji ngay dem Touba jaratul ngay dem Tivaouane jaratul ngay dem Fès ca Rome ca Cheikh Ahmed Tidiane Sy jaratul bu dee chrétien nga jaratul ngay dem Rome wala ngay woor danoo jël baat boobu nag parce que la résistance moom la fi kilifa bu fi am ndam tey da ngaa résister face à l'impérialisme danoo jël baat boobu nag ñoom di ko traité ci bopp nit ñi di ko traité ci bopp nit ñi ba nit ki boo ko saagaa sax moo koy gënal nga ne ko damay résister ndax dañ koo diaboliser dañ koo diaboliser ba tellement que ni résistance tekkiwut mooy da ngay bañ ñun nag danoo toll ci bañ di nga ko ab sikket kenn du ko rendi ci rondal pourtant ne ñëpp taxawee taxawaayu bëy bëy kenn du ko rendi ci rondal pourtant kenn du ko xoj diggante rek pourtant nga baal ma pourtant Omar Fouti Taal jihaad la woote jihaad te fii jamono ji wootee jihaad ñu ne la yow yaa da nga te Cheikh Omar Fouti wu bañ moo tax mu disparaître dans les falaises de Bandiagara Thierno Souleymane Baal le grand révolutionnaire Torodo Fouta waaw mais ndata yàlla nag ah xanaa xamoon ndata yàlla ak ñëppal ajaru ju ñëmban booj ca waalo nañ moytu nag ñooñu dañuy dugal lool suñu bopp bi ndax loolu loolu taxoon tubaab yi doon ñooy seen jaay yor xeex ah Samba Sadio dafa xeex xam nga ni xale yii xale yii ku teeyul ci ñoom dañoo ko suñu histoire Samba Sadio dafa xeex sama moom la réew boobu ñu ko fexe xam mooy wa ca Canaba Samba Sadio te guy li nga wax jeex na waaw kon moo xeex dafa yàgg Sénégal bu mën Sénégal bu ñu naan nii ana waalo yi dëgg neexu danoo bañ ba dee xanaa xamoo talaatay ndeer dañu koy wax mais ña taal seen bopp danoo bañoon bañ yàgg na fi de ku leen fooyee bañoon Sénégal gis nga Mame Bamba yàlla na nu yàlla fayal sunu mag ñu baax ñi ndax Serigne Touba Khadim Rasoul il avait résisté moo tax ñu jël ko yóbbu ko teg ko nattu yi mu nattu moo tax sëñ Abdoul Ahad Mbacké nee na fa Serigne Touba nekkoon di ñaan mindeef bu naan amin newu fa bi mu naan yaa malikal mulk yaa man jallaan xaw irham jami alwara fa mu nekkoon di ñaanal mbindeef yi mbindeef bu naan amin newu fa te ku fa mën sa nekk xalaatoo lu dul génn ci fitna yooyu waaye xalaatoo di ñaanal nit ñi ñaan loolu yóbbu ba nga ñibbi rek waa léegi ñun ñu doon ñooñu gëm ñooñu di leen topp ba pare Macky Sall bëgg ñoo noot loolu mënul nekk gars yi waaw maanaam kona li nga wax léegi ne dañu ay xale yu ñu sol yàpp mag ndax boo dégloo way bi ci biir li fi jaar laa fi wax ndax nee naa leen noonu naa leen dina mës a jeex ndax Ousmane Sonko mi ngi ci yoonu daan jàpp leen de bu kenn bàyyi ndax ki ne àndal mi ngi ci yoonu daan di xeex nooteel ak bu mu jaam gi te nekku fi di tontu ñu ko bañ ma ne bu ñu nee réew mooy ñu booloo man koo bokk lu ñu bëgg fii ko fi matal mbaa nga tële jàllal baa nga ragal ku fi mës a jóg di xeexal sa réew nag bu la rayul tëj nañ la mbaa ñu lay fexeel billaay boo xoolee fi mu jaar ba fi mu agsi fii tey nga xam ne lii yàllaa ko def lu mu baax noonu lañ ko def ndax jamono ju ne ak ki ko yàlla di jagleel Thomas Sankara noonu lañ ko def damaa bëgg ngeen nangu loolu gis nga nag nangu lu suñu borom dogal dina la may jàmm dina la may salaam boo bañee nag lu yàlla dogal doo am jàmm doo am salaam ndax saa bu xëyee muy taxaw li nga bëgg saa boo xëyee mooy muy disparaître li nga bëgg ak li yàlla bëgg bu ñu bokkee daje da ngay bàyyi li nga bëgg te jàpp ci li yàlla bëgg te xam ne loolu non da ngay def nag non damaa bëgg ngeen may ko ay kër mu dellu ca la mu waxoon Bamba doxalal loolu dellul ca loola la nga bëgg ak li yàlla dogal dellul ca loola nit ki li mu bëgg ak li yàlla bëgg bu ñu bokkee daje dangay bàyyi li nga bëgg yow te jàpp ci li yàlla bëgg te xam ne loolu mooy doxal loolay continuer ku moom loolu
waaw lu ko moom loolu nag. ceeb ay ko moom lii Doucouré ay ko moom lii. ki moom loolu daal mooy ki bañ li yàlla dogal moo tax ma ne li nga bëgg ak. mais daa mel ni waa kër ñàkk jàmm ñooy bañ li yàlla dogal. ah mais loolu parce que xam nga li moo tax ma wax loolu. mooy boo xoolee Ousmane Sonko ak waa kër ñàkk jàmm depuis 2014 ba léegi ñu ngi guerre. luñ ko xam ci lu bon ñu ngi ko koy def depuis 2014. mais xam nga lu ñuy dégg xam nga lu ñuy dégg. yàlla bañ. xam nga lu leen yàlla nattoo. li mbër gën a bañ mooy di courage. mbaa du fu ñu jaar ak moom di courage lañ dégg. fu ñu jaar ak moom di courage lañu dégg. léegi woon. 2014 ba tey mu ngi leen di duma loolu la Xaadim bëgg a wax. foofu laa bëgg a wax 2014 ba tey ñu ngi tuumaal Ousmane. di ko jaxase di ko terroriser di ko torturer di maanaam lépp luñ ko xamal ci lu bon Ousmane Sonko dëmm la sax wax nañ ko. El Hadj Diouf taxaw na def conférence de presse met El Hadj ne Ousmane Sonko dëmm la. wasin na daal laa déggagul wasin na. dana dégg na ko. te nag du moom du moom kese bari na Ahmadou mii ñu gëm tey ba muy wooteem bi dégg na lu ne. yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon nañ ba ne dafa dof wérut yonent bi xayrul xalq damaa bëgg ñun ay croyants lañ ñuy jël ay exemple ci xam nga yonent bi personnalité ci moom la yam. dafa réew nga yàgg na ko dégg. doomu Abdallah ji lañ doon wax ku xamadi la. dafa réew. yonent yàlla Ibrahima bi mu daanelee yàllay maamam yi dañ ne Ibrahima mii ku waaye Ibrahima moo xamadi. nitu firnde la xam ay martal nitu firnde la yàgg Mohamed. yonent yàlla Ibrahima di maamu rasulullah yi nga xam ne ci moom la ñu royee li nga xam ne mooy sunna tabaski su ma juumul. moom Ibrahima. nga xam ne noonu ya dañ koo jël tàbbal ko ci safara yàlla ne yaa nuuru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. dégg bu ngeen ma mayul kër bu ma yeggali damay fuuy. di nga ñëw nag quartier général laa bëggatul kenn seetaan ko dee leen seetaan quartier populaire. yonent yàlla Ibrahima. bi noonu ñàkkee nangu li yàlla dogal ci moom. comme ni Ousmane Sonko li yàlla dogal ci moom noonu bañ ko. yonent yàlla Ibrahima. noonu nanguwuñ li yàlla dogal ci moom ñu jël ko tàbbal ko ca safara sa. 1 mois Alaaji Uñaa Njaay nee na 1 mois lañ taal safara sa di ko xam. ñoom noonu ya. yàlla ne yaa nuuru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim safara seddal seddug jàmm ci kaw sunu maam Ibrahima. xoolal yàlla moo dégg yàlla kenn du yàlla. xoolal bu ne woon safara seddal rek safara sa mën naa seddu gu ëpp rey sunu maam Ibrahima ndax seddu gu ëpp day reyee. tout texte nuisible. mais yàlla nee na yaa nuuru kuuni bardan wa salaaman jàmm jam ca teg wa salaaman moo tax safara ja seddu climatiseur bu yam maam Ibrahima ne ci biir safara sa yàlla mi mën loolu waaye mën naa aar Ousmane Sonko waaye te mu ngi koy aar waaye. yàlla mu la aar sa biiru yaay. mooy li ma wax léegi. yonent yàlla Yunus ma newoon ca jën wa nga xam ne doo dem bam naan laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntum mina zalimin. ñun dañ def attention ci ñun de moo tax ma déggee ñu naan xale yi ànd ak Ousmane Sonko. ay wéyu la xale yi ànd ak Ousmane Sonko. ils sont inconscients. ils ont été manipulés dañ leen manipuler. Ousmane da leen a manipuler. Ousmane ñun Ousmane bu mënee manipuler ñu sax ngeen xam ne il est excellent. laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntum mina zalimin ci biirub jën la nekk jën ba wan ko ndax daa juum yàlla seetaan koog jën wa wan ko moom yon defe naa yonent yàlla Yunus la su ma juumul ngeen bindal ma ko ci commentaire yi ndax mën naa juum mais su ma juumul Yunus la ci biiru jën ba la nekk di bàkk boroomam naan ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntum mina zalimin ba jën ba génne ko wow gaq ko ci tefes gi foofu laay woowee Alaaji Uñaa Njaay Bamba boo daanalee Uñaa ñëw am benn 5 minutes tey nag dañoo xaabaabal ndax tey la samedi Alaaji Uñaa Njaay laa bëgg a may mu daaneel ndax Uñaa Njaay liñ naan malaaka boo gis am na màllarki damay garaawlu di jaay di ay mën a wax mais Uñaa kenn du moom ngeen toog xaar Uñaa mooy ñëw bu Bamba tàggowee. jërëjëf Kona ñuy wax rek li ñu waxoon léegi la nit bamtuwaat ndax bari wax xam la ngay wax ko gën xam la ngay wax nag xam ña ngay waxal ko gën te yaakaar naa ne nag sénégalais xam nañ bu baax li ñuy wax mooy que ni dañoo bëgg rek ñu effacer li ñuy def suñu bopp yi bu la kenn jaral xeex diw di dem xeex mu ko yóbbu ay doomam ñun dañuy génn xeex ba génn télé te bu ñuy dem suñuy doom suñu kenn jaral xeex man gis naa ku xeex ndax gelam
ñun xeex bu metti bu ñuy guerre dañuy bàyyi suñuy doom suñu kër du ñu yóbbu suñuy doom ñun tamit kon sant ñu te Ousmane Sonko di papay jàmm mbir mi nag waaw déet nee na mu ne Ousmane génnee doomam ñun bu ñuy xeex suñuy doom suñu kër lañ koy bàyyi te Ousmane donc papay jàmbur la masinil nañ garaawul léegi daal lu ma la wax daal moo ci ne te Ousmane sax li muy xeex bu doon boppam la koy xeexal sax ñu mën koo wax indi say nit mu jiitu mais li muy xeex Sénégal la koy xeexal te ñun ñëpp la koy xeexal kon nag gars yi yeewul leen nañ yeewu waaw am na ñenn ñoo xam ne buñ commencé ci débat buñ commencé rek nga war a xam fi ñu jëm rek bu leen déglu parce que am na ñoo xam ne yàlla may na leen communication boo xam ne ni loo jàppoon bu am na loo xam ne bu duggee sa noppi rek nga bàyyi loo jàppoon di nga ko bàyyi xoolal Sénégal si xol nee na ma Kona oustaz dam du ma oustaz nag non kii saa day jàngale arab fii oustaz Modou Fall daal xam naa ñeme naa dëgganteeg moom bopp ndax moom day gaaruwaale rek ak naan waaw ku Marième Faye di jox suukaru koor boo xam ne dañ koy dund ren ba déwén kooku moom ñeme naa dëkkalanteeg moom sama bopp kooku gënumaa ragal yàlla ndax Marième Faye avant moo dégg première dame amul lu may kenn déedéet kon boo dee nitu yàlla nguur ku jiite nguuru àdduna ñëw di jël alal di la ko indil xamal ne alalu askan wi la jox mëkkal te ne mu kuy dundee alalu askan bi doo tiitam moo tax mu ñu doon fontoo ni ni daaw naan ku mu naqari gëral sa gazu maam toog ci déedéet sunu alal nga lekk ndax Marième Faye avant muy nekk première dame amul 1000 francs yu mu mayee nekk leen nit mu leen di dund alalu askan bi di tiitaru suñu kaw bàyyi leen loolu yaakaar ngeen ku ci sol ñetti morsa jasneer war ngaa mën a tiitaru ci kaw nit ñi def leen ndànk revenez sur terre li ngeen di jaay dañ koy maye ki naan Sam ñaata Fall ak ki naan benn ñaata du nu benn alaaji bu ñaan njaay mën ngaa ñëw jërëjëf waaw ñu ngi nuyu ñëpp jërëjëf Papa di wax ni nag fii lay xewe Senego TV na ci ñëpp dem abonné ji son bi nag mi ngi ñëw te xam naa ne ku koy am ku ne fii ngay jaar ñëw ñu am ko incha allah. jërëjëf dañ ca ànd ak kàpp mu defar clip bu doy waar. jërëjëf maam Bamba ayca